salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel chaque jour ñu ngi leen di ndamoo te di leen safoo ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ak kan ñu ne Ousmane Sonko yi nga xam ne nag ñoo amoon coow loolu noonu ba tax na tey tribunal ba daal daan na leen di àtte ma nga teg ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ay daan mi ngi ko tëj ñaari weeri kaso yoo xam si nii avec source ci këram la koy tëdd daat koy alamaan li nga xam ne moo di 200 millions yooyu nag moo indi coow li ndaxte ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang nee na 200 millions yooyu nee na bu ci jotee daf fay yóbbu fii nga xam ne moo di daara yi nag ba mu ko waxee nag am sëriñu daara yoo xam si nii dañoo jug taxaw daan ne loolu moom duñ ko seetaan ndax ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang fekkee xaalis boobu képp la yaakaar pour jox ko daara yi du fii ndaxte daara yi duñu ko jël kon mbokk yi loolu moo fi ruusoon ci ay xibaar.